Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dans moins de quelques jours, nous allons tous entamer, Inch'Allah, le mois de Ramadan, qui, je rappelle, est un mois béni, un mois exceptionnel d'une grande importance. Un mois où toute bonne action accomplie à l'image de la lecture du Coran, de l'aumône, de la Umrah, des prières nocturnes surrogatoires et autres, toutes ces bonnes actions acquièrent une valeur exceptionnelle auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il est important de vous rappeler deux points essentiels à l'entente, bien entendu, du Ramadan. Premier point, tout fidèle qui avait un ou plusieurs jours de jeûne à compenser, comme le malade, la femme enceinte, la femme qui allait son bébé et autres, c'est le moment de le faire. Autrement dit, c'est le moment de rembourser ce ou ces jours rompus. Je rappelle, chers frères et sœurs en islam, que tout fidèle qui néglige de compenser ce ou ces jours rompus jusqu'à ce qu'un autre Ramadan arrive, il va non seulement compenser ce ou ces jours rompus, mais aussi il va donner de la nourriture à un pauvre pour chaque jour de jeûne compensé, bien entendu. C'est ce que nous dit Ibn Abi Zayd al-Qayrawani dans sa Risala. Il nous dit yut'imu man farata fi qada'i Ramadan hatta dakhala alayhi Ramadan akhar. Il dit que celui qui néglige de compenser ce ou ces jours rompus durant le Ramadan dernier jusqu'à ce qu'arrive un autre Ramadan, il sera dans l'obligation de donner de la nourriture à un pauvre après avoir bien entendu compensé ce ou ces jours rompus. Deuxième point à rappeler, il est formellement déconseillé d'observer un jeûne surrogatoire durant la seconde quinzaine du mois de Sha'ban, où nous sommes présentement. Je rappelle que Sha'ban, c'est le mois qui précède le Ramadan. Donc, il est formellement déconseillé d'observer un jeûne surrogatoire, sauf s'il s'agit bien entendu d'un jeûne obligatoire. Donc, pour quelqu'un qui avait des jours de jeûne à compenser durant le Ramadan dernier, celui-là peut le faire à pareil moment. Mais quant à observer un jeûne surrogatoire, cela est formellement déconseillé. Le prophète Muhammad alayhi salam nous le dit, Izan tasafa Sha'ban fala tasumu. Quand c'est la moitié de Sha'ban, autrement dit la seconde quinzaine, durant la seconde quinzaine du mois de Sha'ban, n'observez plus de jeûne surrogatoire. Surtout pour ceux qui ont l'habitude d'observer les jeûnes les lundis et les jeudis. Donc, à pareil moment, il est formellement déconseillé. Donc, durant la seconde quinzaine du mois de Sha'ban, il est formellement déconseillé d'observer un jeûne surrogatoire. Mais s'il s'agit d'un jeûne obligatoire, ça, le fidèle peut le faire. Chers frères et sœurs en islam, nous vous invitons tous à bien préparer ce mois béni, en redoublant d'efforts dans nos adorations divines, en accomplissant de bonnes actions, surtout à l'endroit des populations démunies, surtout encore aujourd'hui en cette période de pandémie. Car n'oubliez pas que l'islam est par essence une religion de solidarité, de partage et d'entraide.
Donc accomplissons de bonnes actions pour que le Tout-Puissant Allah subhanahu wa ta'ala nous accorde sa miséricorde et accepte tous nos actes de dévotion. Chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la prochaine. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Moctar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. mbokk yi xam ngeen ni fan yu néew incha allah daanu dugg ci weer wu tedd di weeru koor, di weer woo xam ne weer wu am solo la, di weeru alquranul karim, di sangu weer yépp, waaye di weer woo xam ne bépp jëf ju baax juñ ci jëf rek sunu boroom daf koy ful, mooy daf koy doublé ci ay yiw. lu mel ne jàng alquran, lu mel ne saraxe, lu mel ne dem umra ji, wala lu mel ne di taxawee guddi yi di ko naafila. muy ay jëf yu baax yoo xam ne dañ ko santaane ci biir weer woowu. ñuy ñaan yàlla yal na yàlla may nu fekk ko ñu ñëpp incha allah, kenn bañ ko wute. nu woor ko ci jàmm ak salaam, yàlla nangul nu sunu bépp jaamu yàlla buñ ciy def. tey nag ñu ñëw di fàttali mbokk yi rek ñaari tomb yoo xam ne yu am solo la, lu jar fàttali la balaa nuy dugg ci koor gi. ba ci njëkk mooy may leeral ni képp koo xam ne yoroon nga bor ci kooru daaw, daanaka jot na wala mi ngi bëgg wees sax pour nga fay ko. kon képp koo xam ne yoroon nga ay boru koor ci weeru koor gee wees, tey jot na pour nga fay bis yooyu. comme ki nga xam ne dafa amoon ngànt feebar, wala jigéen ji nga xam ne dafa nekkoon jigéen ju wérul, wala ki doon nàmpal, wala koo xam ne ngànt la amoon ba dogoon ay fan. kon nag jot na sëkk balaa ñuy dugg ci koor gi mu fay fan yooyu, ndax kooru farata moom lu ñuy fay la. ma fàttali ni nag képp koo xam ne yoroon nga boru koor daaw, nga sàggan fayuloo ko ba beneen koor jàll ci kawam, boobaa islam day teg pénalité sa kaw. te mooy lan? mooy danga koy fay, te heure boo ko fayee ba noppi da ngay génne leel miskin. loolu nag lu jar bàyyi xel la. kenn képp koo xam ne sàggan na yor boru koor fayu ko ba beneen koor jàll ci kawam, kooku heure bu koy fay daf koy fay ba noppi daal di génne leel miskin. moo tax boo demee ci ibnu abi zayd al qayrawaani ci risaalam ba mu ne yut'imu man farata fi qada'i ramadan hatta daxala alayhi ramadan axar. mu ne ki sàggan ci fay boru kooram ba beneen koor jàll ci kawam, kooku heure bu koy fay dafay ànd ak leele, mooy bu wooree ba ngoon day jox miskin li nga xam ne mooy ndogu. kon loolu mooy leeral bu njëkk bi. ba tax na kon di yéexe fay sa koor, loolu islam rafetlu ko benn yoon. moo tax ku yor boru koor moom li gën mooy bu koor gi jeexee rek gaawal nga fay ko. ndax bu dul dara sax deewa ngi fi, ngante ngi fi, lu bëree ngi fi, lu bëri mën na ñëw gaar doomu aadama bi. moo tax boo yoree boru koor rek bu koor gi jeexee rek gaawal nga fay ko. moo tax sax càggante la sax di bàyyi ba Shaaban ba nga xam ne 1 mois moo ci des nga koy fay. loolu nag du lu gën, waaye fii dañu aada woo ñu bëri moom dañuy bàyyi ba mu des weer ci Shaaban bi nu gaawantu fay. waaye li ci am solo daal fay ko balaa beneen koor di ñëw. ñaareelu fàttali bi mooy dañu tere nag ci ab jullit bu Shaaban xasee ba xaaj. Shaaban mooy weer wi jiitu koor, ci la nu nekk nii. bu xasee ba xaaj muy 2e quinzaine bi, tere nanu nag nit ki di fa wooru naafila. képp koo xam yaa ngi wooru naafila, lu mel ne daan am habitude di woor lundi yi ak jeudi yi 2e quinzaine Shaaban, arrêté ko. lu dul dafa fekk ni ngay fay kooru farata.
fekkoon da nga yoroon ay boru koor loolu moom mën nga ko def ndax farata la mais bu dee kooru naafila kese la moom boobaa na nga ko arrêté kon bu Shaabaan xasee xaaj Shaabaan mooy baraxlu bu xasee xaaj rek amatoo droit di ci wooru naafila yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ko mu ni idan tasafa Shaabaan fala tasuumu idan tasafa Shaabaan fala tasuumu bu Shaabaan xasee ba xaaj muy ñaareelu quinzaine bi arrêté leen di kooru naafila rawatina ñi nga xam dañ naan faral di woor altine yi ak alxames yi kon mën ngeen pause bàyyi ba koor gi jeex incha allah ngeen continuer ko mbokk jullit yi kon noo ngi ñaax jullit ñëpp ci nu góorgóorlu nag waajal weer bi dañ ko waajal nag ci góorgóorlu ci jaamu yàlla waajal ka tam ci góorgóorlu ci dimbale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw rawatina nag ci jamono mbas mi nu nekk xam ne tey ñu bëri wax dëgg yàlla seen loxo jotul seen ginnaaw kon nan ko waajal ci jaamu yàlla nan ko waajal ci taxaw dimbale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw loo leen mën dimbalee moo xam ci dund la moo xam ci xaalis la ba nu mën a taxawee weeru koor gi ndax bu nu fàtte ni kat sunu diine gi di lislaam diine jàppalante la diine solidarité la diine partage la nañ ci jéem a góorgóorlu bu baax faggu ci ay yiw yu bari kon nanu góorgóorlu waajal koor gi ci jaamu yàlla waaye itam ci dimbali ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw waaye itam ci ànd ñu ñëpp képp koo xam ne amuloo ngant nga préparé ka nga woor ko ba mu jeex takk ci kattanu sunu borom subhanahu wa taala incha allah daanu ñëw ak yéen ci biir koor gi nag ci ay chronique yu am solo yoo xam ni daan leen ci gunge incha allah ci leeral leen yu bëri bëri yoo xam ne dafa aju ci wàllu koor asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wal barakatuh.